salaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan ci seen plateforme aCAN Mentor ñëw nañ tey ci seen vidéo numéro 31 ba tey ci cours bi di HTML ak CSS tey nag ñu fas yéene leeral lu jëm ci naka ngay gérer espace yi ci CSS kon loolu mooy pour cours tey bi donc ci chapitre 31 bi muy gérer espace yi ci CSS kon dinañ fe jéem a xam naka la ñuy def ba mën a gérer espace yi ci biir texte yi ba tey di si ni ñuy jëfandikoo CSS ngir mën a def loolu waaye danañu gis itam naka ngay def ba mën a jëfandikoo ay propriété yu mel na line head pour gérer espace entre lignes yi waaye tamit danañu gis naka ngay jëfandikoo letter spacing ak word spacing maanaam espace yi entre lettres yi ak mots yi kon yooyu mooy yi nga xam ne donc moom la ñu war a gis tey donc ñu fàttali ne kon line head mooy espace bi nga xam ne moom nga war a def entre lignes yi letter spacing mooy espace entre lettres yi word spacing mooy espace entre mots yi kon loolu la ñuy gis kon ci cours tey bi voilà donc ngir ñu mën a commencer ci kii bu njëkk bi mooy gis kon line head dañuy créer benn page boo xam ni am na donc ñaari paragraphe rek paragraphe bu nekk am na classe am ak forcer retour à la ligne bi donc pour ñu gis impact bi nga xam ne donc propriété boobu kon dina ko mën a am donc bi ci njëkk mooy dañuy daal di ñëw suñu paragraphe 1 ak 2 bi maanaam paragraphe classe P1 ak classe P2 yëpp ñu appliquer fa ay line head donc bu dee loolu kon dañuy daal di ñëw point P1 voilà point P1 donc ñu def line head 2 points par exemple bu njëkk bi ñu def ci 2 pixels donc beneen bi def point P2 donc même chose def deuxième paragraphe bi ñu def ci aussi line head ñu def ci boobu 35 pixels voilà ñu daal di enregistrer donc ñu actualiser donc fii mooy espace entre ñaari lignes yi donc ñu def 2 pixels bu dee ñaari lignes yi ñu def 35 pixels donc bu ñu actualiser nga gis ne bon dafa 2 pixels dafa ndaw waaw dañuy def par exemple 20 pixels voilà donc par exemple espace entre deux lignes yi 20 pixels la moo nekk nii bu dee 35 pixels gis nga espace bi moo nekk nii donc line head donc propriété boo xam ne la daf lay may nga mën a créer espace entre les lignes donc loolu moo doon bu njëkk bi ñu waroon a gis kon léegi nag bu dee espace bi entre lettres yi par exemple letter spacing espace entre lettres yi donc attribut bi lay may nga def ko mooy letter spacing donc par exemple bii ñëw letter spacing voilà bu njëkk bi ñu def 2 pixels 2 px beneen bi ñu jox ko letter spacing moom it maanaam espace entre lettres yi tamit même chose ñu def ko par exemple -20 pixels donc -20 bi nag bu fekkee chiffre bi dafa négatif dafay décaler chaque nouvelle lettre vers la gauche donc xaaral ñu aligner suñu texte sax à droite ndax mu gën a feeñ donc texte aligne right voilà donc enregistré donc bu ñu actualiser nga gis ne gis nga bu dee P1 bi mooy paragraphe bu njëkk bi espace bi nga xam ne moom moo am entre lettres yi 2 pixels donc gis nga lettre bu nekk espace bi nga am na ay 2 pixels entre les lettres donc bu dee deuxième paragraphe bi donc -2 pixels moins 20 pixels lañ def donc
entre les deux. Voilà, donc xaaral ñu dindi BR bi pour kii bi gën a leer fii. Donc mën nañu dindi BR yi, mën nañ enregistrer, mën nañ dindi aussi bu njëkk bi man soxlaatuñ ko line head bi. Voilà, enregistrer pour que résultat bi gën a leer. Voilà, nga gis ne fii gis nga espace bi mu def entre lettres yi, donc même chose. Donc bii négatif la, donc moins 20 pixels moo nekk nii, donc toujours espace entre les lettres. Donc bu dee entre les mots nag word spacing la ñuy jëfandikoo. Donc par exemple ci P1 bi su ma defee word spacing mooy espace entre les mots ma def 10 pixels par exemple 10 px. Voilà, donc enregistrer, actualiser, gis nga entre les mots donc day am 10 pixels boo ko yokkoon tey donc nga def 20. waaw voilà, gis nga day gën a yokk. Donc yooyu mooy yi leen indiloon tey ci seen cours numéro 31 mu doon wax ci kon espace yi nga xam ne moo am entre mots yi ak entre lettres yi. ñu leen jox daje kon ci seen beneen cours ba tey ci HTML ak CSS.